xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di Thierno Bocoum di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal bokk ci opposition bi yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññ lu sabab kii di Abass Fall daal di démissionné ci gouvernement bi waaye tamit daal di ŋàññ lu sabab ñu daal di jëlee kii di Ousmane Diagne di ministre de la justice ci gouvernement bu bees bi si li ni mel kii di Thierno Bocoum ne lu leer ba am moom mooy que ne ci le 17 septembre bi ñu jëm si la waa Cour suprême war a daal di joxe seen ndogal jëmale ko si ndax waaw wala déet kii di Barthélémy Dias moom mooy continuer di nekk maire ca biir mairie ba ca Dakar waaw wala déet te ne kii di Abass Fall xaarul sax waa Cour suprême daal di joxe seen ndogal mu daal di jël ndogal daal di démissionné ci gouvernement bi nee nag li ni mel kii di Abass Fall da koo daal di amal ngir mettre la pression waa Cour suprême daal di leen di xamal que ne moom instant bii nii maire kese la daal di doon te buñ daal di tekkee nombal tànkam maanaam bu ñu waxee que ne Barthélémy Dias ne kon li ni mel dina daal di jur ay critiques yu bëree bëri te ne moyen de pression lay doon jëmale ko ci justice su réewu Sénégal te ne li ni mel moom moo sabab kii di Abass Fall daal di démissionné ci poste bu mu amoon ci biir gouvernement bi. waaye tamit kii di Thierno Bocoum daal di wéyal ne liñ daal di jëlee kii di Ousmane Diagne di ministre de la justice ci gouvernement bi ne lenn rek moom moo ko daal di sabab te moom mooy patriote yu dëkk di ko critiquer ci réseaux sociaux yi bëggoon kookee ñu daal di koy wàcce ci postam ndax ñoom ne ay dossier dañoo daal di yéex ci réewu Sénégal ne sëgëm na gouvernement bu bees bi populisme si lañ leen daal di xamee ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di cédé ci pression bi nga xam ne seeni partisans yu leen daal di tabb ñoom ñoo ko doon exiger. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.